bu kenn dem bulu nga xéewul. am na mbooloo mu demoon ci xaadimu rasul ziyaare ko kenn ku nekk jàmbat sa aajo moom moo jël ataaya jox leen am ko ne sëñ bi man de du ma di naan ataaya sëñ bi noppi jox ko ñu ci des ñu toog diir ñële ñëpp am xéewal am teraanga kële amul xéewal amul teraanga mu ñëw sëriñ ne ko sëñ bi man de ñëwoon naa ni ñële ñëwee waaye day tey ñoom day defaru nañ bay defare yokk nañ bay yëg ko man nag fi ma nekkoon fa laa nekkoon mu ne ko mbir mi ci kaas ba la newal ca kaas ba la newal kon bu kenn dem bu lu nga xéewlu de mbir maa ngi ci bool yi de اللهم إني أسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت الحنان المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال يا حي يا قيوم اللهم يسر ولا تعسر اللهم سهل ولا تثقل اللهم لين ولا تشدد وافتح لنا جميع باب الخيرات وبيبان الأرزاق فتحا قريبا فتحا مبينا فتحا شريعا فتحا شاملا فتحا تجل في العزة والشرف والمجد والبهجة والبهبوع والبهاء وطول الأمر وسعة البدن وطول الأمور وسعة البدن وطول الأمور وسعة البدن والفرح والسرور ونيل المراد والمرام والمقصود والمقاصد وجميع وقضاء جميع الحوائج من الضرورة وكمالها اللهم صل وسلم على تعالى بالحق مولانا محمد نصر الدين الحق بالحق وعلى آله وأصحابه قديم العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام bu dee abonné goo yow mi nga xam ne yaay siifu seen bi bu dee abonné goo maa ngi lay ñaan nga abonné pour nga abonné nag yomb na logo bii ngay gis boo ci bësee dana la indi fi ngay abonné nga abonné boo noppee nag nga xool ci vidéo bii ci suuf nga bës ko dana la yóbbu ci yeneen vidéo yu am njëriñ insha allahu rabbi jërë ngeen jëf